di jaajëfal rek nag jawriñ yi bu ñu si jiitalee nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante moo nekk si di xalifa général kullu murid di ko ñaanal nag tawfeexate sëriñ Modou Mbenda di ko ñaanal tawfeexate si ak mboolem njabootu sëriñ bi siyaare sëriñ Mor Thialaw waaye sëriñ Moussa Cissé sëriñ Alhaji Taq Ndiaye sëriñ Fallou Samb sëriñ Mor Diop sëriñ Bakita sëriñ Bassirou Gueye sëriñ Moustapha Kébé sëriñ Ousseynou Diop sëriñ Cheikh Faye sëriñ Ibrahima Diabaye sëriñ Aïssa Saw sëriñ Hamidoune Diaw sëriñ Ndiaye Makhtar sëriñ Si waaye sëriñ Paté Wade sëriñ Aliou Sey sëriñ Mbaye Li sëriñ Ibrahima Touré sëriñ Makhtar Ndiaye sëriñ Lamine Lo sëriñ Seydou Kayda sëriñ Cheikh Ndiaye sëriñ Kéba Cissé waaye sëriñ Wadane di siyaare jawriñ ñi soxna Ndeye Gueye nag soxna Mame Fati Mbeng soxna Astou Seck suñu soxna waaye suñu bàjjen soxna Fatou Mbeng soxna Ndak Gueye soxna Daba Gueye soxna Roqiya Mbeng soxna Adama Si Seen soxna Anta Ndir soxna Seynabou waaye soxna Aïda Faye soxna Jaara Ñaam soxna Fati Mbaye soxna Ami Thiam soxna Fati Ndiaye Sagna waaye soxna Nagay Diagne waaye soxna Umbi Kan soxna Saliba soxna Asta Gueye ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te di jël nuyoo boobu di ko teg si loxol jëwriñ soxna Ndeye Gueye mu tegal ñu ko si ñëpp incha allah xam naa ñu ñëw ak yéen rek suñu bind bi nga xamante ni tey moom la ñuy maanaam wala leeral si téere sëriñ bi nga xamante mooy nax ju xadaal xaaj mooy juróom-ñaareelu bind bi sëñ bi su ko defee nag ñu war a tàmbalee nag yéen nag si wa fil xadisi la tasaalu ummati incha allah bi sob yàlla sëriñ bi dafa wax ne nag wa fil xadis nekk na si xadis nag la tasaalu du dañ nag ummati sama xeet bi bi xayrin ci aw yu maadaama li fekk ñu ngi sax nag saxiiruha seen ndaw ñi yu waqiru ñu fonk kabiraha seen mag ñi wa kabiraha seen mag ñi nag yarxam ñu yërëm saxiiraha seen ndaw ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sama xeet wi de du jóg mukk rek si aw yiw li fekk seeni ndaw ñu ngi fonk maanaam seeni mag waaye nag li fekk seeni mag tamit ñu ngi yërëm seeni ndaw irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaa'i loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni maanaam ñi nekk si suuf bu ñu yërëmee rek ndaw ñi ak ñi si kaw tamit yërëm leen sëñ bi kon ndekete nit ki xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jóg mukk nekk si aw yu li fekk ni ndaw ñi dañoo wekk seeni mag waaye nag li fekk mag ñi tamit ñoom seen yërëm maanaam seeni ndaw kon dafa mel ni waxtaan wi soxna Daba doon wax sax dafay daal di dugg si bindu tey wi sëñ bi waaw dafay daal di dugg bindu tey sëñ bi wax ne kun na nga nekk nag sas ki say di boroomuk roy bi hudal aimma ci jubug maanaam kilifa yi yu baax yi daal nit ki daal la ko war mooy mu nekk koo xamante ni dafay roy waaye nag na roy ñi nga xamante ni ñu jub lan ñu dëng ñoom waxuñu leen waaw kilifa yi dëng ñooñu waxuñu leen de ñu jub ñi nañuy roy radiya yàlla na gërëm na allah yàlla taala kawe na anhum walis ñoom ajmaina mboole seen mu ne fattu da kon da nga jub waaw su ko defee nag bu fekkee ne suñu borom dafa dagal nga xool jël sa bët rek dëgmal ka ñi nga xamante ni mooy ñu jub maanaam ñu jub ni ay kilifa waaye yonent yàlla Muhammad rek mooy ki si jiitu moom sëñ bi ndax moom ba rek lañu suñu borom tàllal loxo ni wax ni nañ ko roy joxoñ nañu ni nañ ko roy su ko defee nag nit ku si nekk nag lam baax le na moom sañ nga kaa roy sëñ bi waaye bu dee roy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ñu war a roy laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kaana yarjullah wal yawmil axir yonent yàlla Muhammad rek lañu suñu borom joxoñ ne nañ ko roy si jukko yi rafet waaw si jukko yi rafet su ko defee nag kilifa gu man di nekk nag moom la nga baax la rek moom sañ nañ kaa jël roy waaye nag saf-safaan nag loola moom suñu borom digalul kenn ngay topp nit ki sa moroomum jullit si mooy yàlla déedéet sa moroomum mbokk si mooy yàlla wala jullit ni yow nga di ko topp si ak maanaam ñaawteefam yi muy def nga di ko sa roy déedéet loola moom kenn dugaluñ ko kenn ndax loola tamit misaal moom mooy kenn ku su nekk sa bàmmeel kenn ku su nekk la nga jëf moom nga koy fekk sëñ bi waaw kenn ku ñuy boole kenn di ko denc amul sëñ bi kenn ku su nekk sa jëf moo lay fekk fa nga tëdd sëñ bi kon nag loola buñ ko xamee rek ñu bàyyi xel bu baax a baax sa la nga xamante ni maanaam sëñ bi moom la ñuy dox moom la ñuy def waaw
waaw loolu rek mooy li nga xamante ni mooy li maanaam mooy li am solo sëñ bi moo tax sëriñ bi wax ni nag falaa tuddaal bul toogaale nag man koo xamante ne yàkkunu dina nekk nag ak wala di gën a mage min ko ci yow bilaa daruratin ci lu dul lor kamaatal naka mu ko gise nag misla taallumin kem xamlu wa sukk na akub maanaam mooy maanaam dëkkukaay waaw akub dëkkukaay aw maas wala ab maanaam dund gis nga ku la mag wala ko fekk mu toog si kaw nga newoon ni maanaam sëñ bi noonu toogaan moom sëñ bi si kaw loolu nag damay wax rek am na ñoo xamante ni moom maanaam côté boobu moom dañ si rëy toog si suuf yaakaar nañ ne bañ ko defee rek seen daraja sëñ bi maanaam sëñ bi wàcc nañ ko te xamul ni sëñ bi toogaayu suuf sax moo gën sëñ bi ndax nit moom dafa war a xam boppam bala ñu ko wax boppam wala mooy li am solo yow bu la leeree ni tey ji fii ngay toog nii tey ji sa kilifa bu ñëwee da nga fa jóg toog si suuf sëñ bi yow koy jiiteel loolu sëñ bi yow boo ñëwee maanaam sëñ bi bu fa toog yow koy toogal si suuf rek ndax leer nga ne yow fii nga toog nii moom sëñ bi waaye nag bëgg daraja ba nga xamante ne sëñ bi lu ñu jiin rek sëñ bi maanaam nga xeeb ko sëñ bi rawatina ndaw ñii may gis nii sama mbokk yi ñoom ñoo si raw nag de lu leer laa wax de waaw sama mbokk yi ngay gis ndaw ñi nga xam ne nangu ñoo jàngi sëñ bi te toll si war a jàngi sëñ bi xalaatu ñoo jàngi sëñ bi jël seen lépp rek dëgmal ko si àdduna waaw ñoo gën a bëgg nit loo leen jiin rek sëñ bi dañu yaakaar ni moom sëñ bi jaayal te fekk ne demewul noonu sëñ bi ndaw da ngay nangoo jàng waaye xam sa bopp bala ñu lay wax sa bopp loola mooy li nga xamante mooy li am solo sëñ bi su ko defee nag bul toogaale mukk koo xamante ni moom sëñ bi dana nekk nag di naanam di la maanaam nekk ku la mag si loolu nag lor bu la leeree nag fii moom yéen a fa nekk te mu leer nga ne yow boo toogul fee si kaw sëñ bi ab saay-saay bu jógee fa la mën na fa ñëw toog moom suñ yorub cigarette wala mu yor ak naanam gu bon di ko xiir boobaa lor la moom boobaa moom sëñ bi da ngay toog ngir bañ kooka moom si jëmb ko ñëw toog fa sëñ bi lu mel ni nag ay déport yi ñuy dem ak yooyu yi ngay jaar yëpp sëñ bi xeet yooyu yëpp maanaam sëñ bi nit ki mën naa toogaale kilifaam si kaw ndax loolu moom daruri la loolu moom ndar la ndax boo fa toogul tamit keneen a ñëw toog fa moom si jëm bopp def lu ko soob te boobaa tamit wax dëgg yàlla doo sa mën dara moom waaw doo sa mën dara nag waaw su ko defee nag loola lor la loolu tamit ñu bàyyi sa xel bu baax a baax wala lu mel ni ab dëkkukaay wala ab dund waaw wala ab dund moo tax ma ne wala tujaase bul toogaale nga ma xaw ànd ak moom ma fa wax si kaw lal ba si ab lal sax boo xamante ni sëñ bi da ngeen a daje la lay war yow si jëm bopp maanaam sëñ bi ginnaaw moo la mag sëñ bi ak ku man di nekk yow toogal si suuf waaw boo demee nag ba mu jox la sa ndigal nag sëñ bi te mu mënta ñàkk nag ngir di la xoolee jëmmi sëriñ bi moom sëñ bi boobaa moom sëñ bi wax dëgg yàlla sakkootu ko waaye ñoom ñoo ko sàkku sëñ bi boobaa nag loo ko sañ boo bañ nga def ko rek waaw waaye nag nga xam ni tamit wax dëgg yàlla moom maanaam cëre la bu la suñ borom bi tabaraka wa taala cëre la waaye nag bu mu tax tamit ngay yëkkati say mbagg wala dara sëñ bi yaakaar ni lu mënta ñàkk la kay lu mën a ñàkk la sëñ bi lu mën a ñàkk la sëñ bi moo tax ma ne fa ay suma jaaliste foofu toogaaleeg moom nag fa jaalisu na nga toogaaleeg nag moom bi waxaatit ànd ak maanaam li ñuy wax maanaam wegu waaw su ko defee nag foo toogaaleeg ku la mag na nga ànd ak ku bi yar waaye nag sa kinat ngay boroom ak dal ma waxti xaare ànd ak ku xeebu waaye toogaaleeg nit sëñ bi fu nekk nga ne fa kiwu sa bët yi sëñ bi fu nekk nga sëñ bi maanaam fixé fa fu nekk ngay xool ci kaw di xool suuf loola ab taalibe waru ko def ndaw waru ko def ak ku mën di nekk sëñ bi boo toogaalee sa kilifa yaral sa jëmm ji sëñ bi ba mu yaru sëñ bi waroo faa nekk di tàll sa tànk war ngaa toog banque say tànk war ngaa sëgg waroo faa nekk ni kat jàkk sëñ bi buy wax waroo sa dugg sëñ bi li fekk moom si jëm boppam laaju la te bu la laajee lam la laaj nga tontu ko sa sëñ bi maanaam noppi sëñ bi moo tax teggin lu jafe la sëñ bi wallahi la lu jafe-jafe la sëñ bi waaw lu jafe-jafe la sëñ bi wa bi rasanatin ak ñoŋ wala dal wala tëj leen te bul toogee nag mu laa saxan ke ngay aji ñuuxu loxoo ñeel ko gis nga ko kon maanaam soo toog ak moom sax daf laa digal ni la waroo toog yow si jëm bopp maanaam sëñ bi sax di ko ñuux aw inda wacci wala fa kanamam gis nga ko yow da boo toogee da nga kaa war a dande waaw waroo kaa ñuuxu sëñ bi wala tamut da tabul tàll nag nga xawoo fa féeteeg moom nag rëj la ko say tànk gis nga ko say tànk tamit waroo tàllal ko fa mu nekk moom si jëm boppam waxëy yow sama mbokk moo tax sëriñ bi bàyyiwul dara nit ki saa soo toogaaleeg sa kilifa da nga toogaale wu dal ak wegu waaye nag bul tàllal sa tànk sa kanamam dégg nga
te na nga damm tamit sab gis lum la laaj nga wax tontu ko si kem lam la laaj sëñ bi buy wax te bu la dugalu si ay waxam yow maandul sëñ bi maanaam sa wax jooju sëñ bi waaw mu ne intelligent dem tooga maanaam da ngay toogante nag waxut dana nga damm nag tarfaka sab gis an walis ko gis nga ko kon bu fekkente ne da ngay toog ak moom tamit sab gis jëmmi sab gis sab xool na nga ko damm waaye waroo ni ko jàkk rek xool fu mu sigg rek ni fi nga fixé ko sëñ bi waaw loolu nit ko amit teggin waru ko def sëñ bi te téere bii dañ ko war a tas si école yi sëñ bi wallahi la sin mu wax ni yaani dañu jublu nag an na min usnil adabi bokkoon si rafetu tegg nag an laa tujaalis nga bañ a toogaale nekk man koo xamante ne huwa moom akbara moo gën a màgg min ka ci yow illa li daruri ndara ngir lor min taallumin ci xam lu ko nit ki képp koo xamante ne moo la mag waroo toog si kaw nga toog suuf da ngay gis sax sëñ bi ñu teg si barab benn sees ndaw jógee fa la ñëw ne fa commit maanaam kew maanaam ne commit toog te sëñ bi ay baayam sëñ bi maanaam yoo xamante ni wala ñoo mag ay baayam sax sëñ bi maanaam sëñ bi moom mu ne fa toog sëñ bi moom mun a xew si kaw sëñ bi loolu bokkul si ay teggin yow la di sa cër ak lan mooy ak taalibe ak lan mooy sëñ bi ab yar mooy boo ñëwee fekk ñoo xamante say moroom mi bàyyi lan ñoo la mag fuuf sëñ bi donte cër ba suñ borom bi tabaaraka wa taala sëñ bi defal na la ko ngir dañ koo askanale si yow ngir sa waajur sëñ bi wala sa maam sëñ bi boo ñëwee yow sa jëm bopp maanaam kat toogal si suuf wéeru si sees ba moom sëñ bi jox leen ñoom ñëpp rek maanaam sëñ bi seen daraja sëñ bi nit ku yaru sëñ bi am teggin noonu lay doxee sëñ bi waaye luñ la giir rek nga yaakaar ne sëñ bi moom loolu moom sëñ bi am na leneen lu sa des moom sëñ bi loolu la nit ku yaru moom si jëm boppam maanaam du ko def sëñ bi moo tax nag téere bi moom bëri na ñu ko war a jàngi de waaw bëri na lool sax waaw bëri na lool rek waaw min taallumin ci xam lu dul koo xamante ne nag sëñ bi da nga doon xam lu mooy mu ñëw mu toog si wetam nga de mu di la xamal di la jàngal waaw aw maas wala ab dund aw sukna wala ab dëkkuwaay wana wi saalik ak lu mel ni loola lu mel ni dund goo xamante ngi ne bokk di ko xewloondoo d'accord loola moom wala foo xam ne ab dëkkuwaay la nga xamante ni sëñ bi même ba si lal ba nga xam ne ngeen kaa waroon a bokk sëñ bu dul ni foofa dafa xat-xat goo xamante ni sëñ bi mënoo tëdd si suuf loola moom daruri boobaa mën ngaa bokk ak moom lal ba sëñ bi waaye boo mënee maanaam tëdd si suuf nag da nga koy bàyyee lal ba yow sa jëm bopp tëdd si suuf sëñ bi waaw wana wi saalik ak lu mel ni maanaam loola waaye jaalastoo ndem toogaale nga ak moom nag wa in jaalastoo ndem toogaale nga fa jaalistoo na nga toogaale nga moom nag bi sakinatin cig dal wa waxaarin akuk wegu wa rasaanatin akuk dal gis nga kon waaw wala te li tabul toogee inde wacc yi fa kanam nag aw mulaasixan wala ay wala ngay aji ñooxu loxo ñeel ka nag aw tammu da wala ngay tàllal rëj la ka say tànk kon yow waroo toogaale ak moom mukk sëñ bi sa kaw wala toogaale ak moom mukk di tàllal say tànk wala toogaale ak mukk di ko ñuuxu wala toogaale ak moom mukk moom si jëm boppam tamit sëñ bi di maanaam sëñ bi di ko fixé kon gis nga sëriñ bi moom lim la jàngal si ay teggin sëñ bi te sëriñ bi wax ne nag wax na fa féete ak moom nag waxut dana ta nga damm nag tarfaka sab gis anhu walis ko wala tukas te bul bëri nag iltifaatu gestu min xëyri xaaj ci lu dul soxla gis nga ko kon sëriñ bi moom nee na la moom sëñ bi yow fa féetoog moom na ngay damm sab gis waaye nag bul bëri mukk nag di gestu ci lu dul nag xaajo dong mooy tax nga gestu moom sëñ bi waaye foo nekk ni fu nekk nga wéri fa sa bopp sa bët yi di fa dem fu ne loolu moom sëriñ bi digalu la ko sëñ moo tax mu ne fa innahu naka kooko teg min alamati jahli bokk na ci mandargam réer waxat xaala ta wax na nag allahu yàlla taala kawe na xul waxal lil muminin ñeel way gëm ñi yaxdu ñuy damm nag min absarim seen gis waaw gis nga ko kon suñ borom bi tabaraka wa taala li mu wax waaw mun nag xul lil muminina yaxuddu min absarihim wa yaxfasu furujihim wala yubduna zinatahunna illa ma sahara minha waaw su ko defee nag lay war rek maanaam mooy jullit bi gëm yàlla la koy war mooy mu damm ab gisam te wattu ay cëram fexe ba ay cëram tamit dara bañ saa feeñ sëñ bi lépp rek la mu war a muur lépp rek mu muur ko sëñ bi waaw bu dee jullit bi jigéen bi tamit kasaale ka na ko noonu kooku moom moo rawati sax ndax moom léppam xawla la moom sëñ bi
waaw moo tax mu ilayhi jëm ci loolu nag asaara la junjewoo bi xawlihi maanaam ci waxam ja su ko defee nag dafa mel ni bind bi fii la yem su ko defee nag nañ xam ne daal li ñuy wax maanaam teggin moom lu am solo la te sëriñ bi moom li muy si indil yaakaar naa ne parce que bàyyi xel dégg ko rek lu bëree mën naa jag sëñ bi wallahi laasim lu bëree rek mën naa jag sëñ bi ndax nit ki da nga xam na ngay àndeek ku la mag kala mag dana xam nam lay yërëme waaw ka nga maasel da nga xam na ngay maanaam sëñ bi dundeek moom sëñ bi yooyu yëpp nag dafa bokk si jamono ji fi ñu toll li nga xamante ne dafa war a del si sëñ bi xam naa incha allah ñu defee sa bënd bi rek te daal di koy yëkkati jotaay sëriñ bi dafa wax ne wa fil hadis yi nekk na si hadis nag laa tasaalu du dañ ummati sama xeet yi bi xëy ci aw yiw maadaama li fekk sax na nag sa xiiruha seen ndaw ñi yu waqiruñu fonk wala ñuy wat rek kabiraha seen mag ñi wa kabiruha seen mag ñi nag yarxamu ñuy yërëm nag sa xiiraha seen ndaw ñi kun na nga nekk nag sasti saa yi di boroom ak roy bi huddal aimma ci jubug kilifa yu baax yi radiyee yan na gërëm allahu yàlla taala kawe na anhum wali si ñoom nag añ mee na boole seen fa tuxte daa kon da nga jub falaatu jaalis bul toogaale nag man koo xamante ne yàkkun dana nekk ak bara di gën a mage min ka ci yow nag bi laa darurati ci lu dul lor kamaatara nag mu ko gise mis la taallumin keet xam lu ba wasuku naa ab dëkkukaay nag aw maasa wala ab dund wala tu jaalis te bul toogaale ma xaw ànd ak moom nag fa waxa firaasis ci kaw lal ba fa ay suma jaalisu foofu toogaale ak moom nag fa jaalisu na nga toogaale ak moom du xaarin ànd ak maanaam mooy wegu saa sakki nag ngirim boromuk dal nag ma xati xaari ànd ko xeebu wa bi rasanate ak ñoom mooy wala dal rek wala tëjlis tabul toog nag mu laa sax ngay aju ñooxu nag lu xool aw inda wacci wala fa kanama nag wala tamul da tabul tàllal nag na xawoo fa féetamul moom rëj la ko say tànk o xay yi yow sama mbokk in tëjlisaan ndeyam da ngay toog ak nga xudda da nga damm nag tarfaka sab gis anhu walis ko yaa an yi dana jublu an na min usnil adabi naka bokk ñu si rafetuk teggi nag an laa tujaalis nga bañ a toogaale man koo xamante ne huwa moom akbaru moo gën a mege min kat yow illa li darurati nara ngir lool min taallumin ci xamlu aw maasin wala ab dund aw sukna wala ab dëkkuwaay wala naxwi salik ak lu mel ni loola wa in tujaalisu ndéem toogaale nga ak moom nag fa jaalisu na nga toogaale moom bi sakinatin ci dal wa waxaarin akuk wegu wa rasanatin akuk dal wala tatin tabul toog nag an inde wàcci fa kanamam aw mu laa saxan wala ngay aji ñooxu ko loxo ñeel ka aw tamut da wala ngay tàllal rëj la ka say tànk ndax waxu fa féet ak moom waxut da nga damm nag tarfa ka sab gis naa an walis ko wala tukkasir te bul bëri nag ay iltifaatu gestu min xayri xaajat ci lu dul soxla fa innahu naka loole nag min alaamatil jahli mi ngi bokk ci mandargam réer waxat qaala te wax na allahu yàlla taala kawe na xul waxal lil muminina ñeel way gëm ñi yaxdu ñuy damm min absarim seen gis wa ilayhi la junje nag loolu asara wa ilayhi jëm ci loolu nag asara lu junje bi xawli ci waxam ja wala waaw bi xawli ci waxam ja mooy waxulul mu'minina yaxuddu min absarihim waaw yéen way gëm ñu góor ñi na ngeen damm seenu gis wa ya'fusu furujuhum waaw su ko defee nag na ngeen fexe ba wattu seeni cër waxulul mu'minaati yaxdudna min absarihinna wa yaxfasna furujahunna moom tamit la waxaat yéen mbooloo way gëm ñi jigéen ñi na ngeen di damm seen gis te ngeen wattu tamit seeni cër waaye nag na ngeen fexe tamit ba bañ di peeru njaayo maanaam mooy sol lu woyof loo xamante ni nekk si sa biir lépp dañ koy gis waaw da ngay fay ba sol yére yu diis loo xamante ni sëñ bi tamit du xat waaye nekk lu yaatu loo xamante ni dafay jot maanaam ba sa xamre yëpp muuru yow ku jigéen ki xam naa su ko defee ñu wàcc suñu kàddu foofu lu si jëm nag baaxul suñu borom bi taw in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh